fikum. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. amma ba'du fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu tawfiqam ak ndimbalam ak yërmandeem. Cheikh Abdallah gannaaw bu ñu la nuyoo nuyu ki nga dëndal ci xarala gi bismillah. jërëjëf Cheikhana waffaqakum Allah. cheikh bi kii mu ne mbir yi nga xam ne moo xew ca Arabie Saoudite muy ay jigéen ñoo xam ne ñu doon fecc ak di solo lu ñaaw nee na da cay dégg fii ay wax yu bari saa ñoo xam sax daan naan la xew ca Makka mu ne mu mel ne Makka la xewoon wala Madina te yaakaar na ni fam xewoon xëy na sori na foofu. mu ne tamit day dégg ñu ni kaaba gi lañ ca tegoon yeesa tamit am ñoo xam dañ naan lu tax lii maanaam kii duñ ci wax maanaam sunnit yi maanaam duñ ci wax sa di nangam ak nangam lu tax boroom xam-xam yi duñ ci wax maanaam daal ñoo xam ni nee na dañ koy bëgg maam jël sëf ko sax ñeneen ñi nga xam ni dëkkuñu foofa mu ni mbir mooma ca boppam la xewoon foofa mu ni loo ci baaxe jullit ñi. alhamdulilah mu ne lay xew ci Arabie Saoudite ala kulli xaal lu baaxul moom baaxewut fenn lu baaxul lu bon la tudd. image yi ñuy wane nag di wane ne ay nit a ngi fecc wër kaaba gi dafay yaramu neen dafay kii loola moom image la boo xam ne ñun ñëpp noo ko gisandoo noonu te gis naa ay borom xam-xam yu nekk Arabie Saoudite ak responsable sax ñu weddi ko wane ne loolu ci meneenum réew la amee tudd nañu réew ma waaye amewul ci biir Arabie Saoudite ala kulli xaal su fa amee woon lu bon la loo xam ne des ko war a wax des ko war a ŋàññi te it Arabie Saoudite mu ne su ta wax ne dañoo doon ñoo xam ne amuñu lenn loo xam ne lu baaxut la maanaam loolu kenn du ko wax waxu kay am na ay yëf yu fay xew yoo xam ne des ko war a ŋàññi waroom xam-xam yëpp dëkk ñu ngi koy ŋàññi noonu it ku ne ci laaj lan cay wax mooy ŋàññi ko ak naqarlu ko ala kulli xaal dadi nag ñenn ñi ni ñuy gisee jàpp ne ñi nekk fii di tuddoo sunna dañoo am responsabilité ci Arabie Saoudite boo xam ne dafay xew ci ay njaaxum ñoo ko war a lijjanti déedéet loolu koy moom demewul noonu. fardu kifaaya buñ ko dee wax ci lislaam mooy loo xam ne su ko ñeen defee mu wàcc ña ca des waaye su ko kenn deful ñu am ca bàkkaar ña cay am bàkkaar bu boobaa mooy ñan mooy ña ko mën a sotti te sottiwuñ ko maanaam su fekkoon ne dafa am ku génn àdduna yiñ ko war a defal yépp ba yóbbu ko ci bàmmeelam loolu fardu kifaaya la su fekkee ne fii la xewe ci Ndakaaru ñu def ko su ko defee la ca doon tege ci ay wari gar ci kaw jullit yi wàcc na ñépp waaye suñ ko deful nag bàkkaar bi ci ñan ci kaw ñan lay tege mooy ñi ko mënoon a def te defuñu ko ñi ko mënoon a def ñooñu ni mu doon mooy ñi nga xam ne ñoo fa jege maanaam kenn du wax ne waa Mauritanie bi ñu am bàkkaar ci ab néew boo xam ne fii la faatoo ci Sénégal te kenn robbu ko waaye ñi nga xam ne jege woon nañ fa te mën koo rob ñooñu ñoo tax ñuy wax moo tax fardu kifaaya ci soppi lépp loo xam ne lu baaxut la itam fenn fu nekk ña fa gën a jege ñoo ci gën a yey loolu benn la beneen bi ci des mooy tey ak yàqute ak mbon ci àdduna ni mu tasaaroo kenn ku nekk fa nga nekk am nga lu la doy sëkk wala wakkaar woo xam ne lii ngay yuqamtiku di jéggi ay frontière di wax ci réewum jàmbur ak di ca sonn li nga tiim ci sa am réew doy na la sëkk
waxoon ne boo xoolee xeetu mooy yàlla wu ñuy wax wu nekk nga di ko gis ci image boo xoolee da nga gis woo ko mën a wecci ci fa nga nekk yow ba jéggi foofu yëpp àgg ci bokkaale àgg ci di yàq sunu borom tabaraka wa taala lu kenn mënta dégg akub yonentam ak diineem jàpp naa ne réew moo xam ne noona la mel moom ku fa nekk di wax ci turu diine amoo jotug di yu xamtiku di am yeneen yooyu wax yoo xam ne yu jéggi say frontière la donte nag lu baaxul moom foo ko déggee fu nekk suñ la ca laajee la ngay ubbee mooy lu baaxut la moo xam daa amee ci biir Makka wala daa amee biir Madina wala dafa amee Sénégal wala dafa am feneen wallahu taala a'lam. barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.